alhamdulillah ñëwati nañ tay rek di leen léral tuuti. Xam nga Sénégal dafa am loo xam ne que ne askan wi dañ leen ko war a léral. Li nga xam ne mooy masque nañ bàyyi xel ne sol ko yombul, ndax masque bis boo ko solee ba pare it boo koy sànni bul ko laal ak sa loxo, ndax boo ko laalee ak sa loxo lépp li nga xam ne que ne moo nga woon ci masque bi di doomu jàngoro dina tegu sa loxo. Kon masque bi bàyyil xel ne boo koy sànni tamit bul ko laal, kon jàngoro bi mën na faa des. Feebar bi ñuy leeral ñi nga xam ne que ne ñoo nekk bitim réew, lim leen jaaxal mooy feebar bi lal yi am na, lal yi am na, mais lal bu ci nekk dañ faa war a teg benn appareil boo xam ne que ne bu la dalee moom lan lay samp pour ngay mën a noyyi. Nga bàyyi xel ne appareil yooyu nag moo xaw a manqué jamono ji bitim réew lool. Fii nga xam ne moo nekk Espagne, jamono ji ñi nga xam ne que ne ñooy ñi gën a nekk ay xale ñoom lañ koy jël. Ñi nga xam ne romb nañ 65 ans ñoo ngi yóoxu, ñoo ngi yóoxu, ñoo ngi yóoxu. Ndax lan? Ndax appareil matul te ñoo ngi koy jox ñi nga xam ne que ne ñoo gën a nekk ndaw. Kon nag mbir mi doy na waar, day feebar boo xam ne dafa doy waar lool, ndax du mbirum ay lal, du mbirum espace, mbirum appareil la bi nga xam ne bu la bu la dalee bu la ko monté lul doo mën a noyyi. Kon ñu bàyyi xel ne jàngoro ji doy na waar lool, doy na waar lool, metti na lool. Ñuy wax nag ñi nga xam ne que ne ñooy sunu waa askan di waa Sénégal, ñu naan leen reste chez vous, toog leen seen kër, ndax jàngoro bi du law. Doomu aadama bu ci nekk boo toogee sa kër rek fatu, yaakaar naa jàngoro bi du dox ba fekk la fa. Moo tax ñu bëgg ñëpp naan leen toog leen seen kër, kon reste chez vous. Nañuy éviter li nga xam ne que ne mooy ay dàqante ak di dërante ay catastrophe, te xam ne ay mag yi jëmm lan. Képp ku ne toogal sa kër na nga toog sa kër moo gën policier yi di topp nit ñi di dóor. Te it lépp loo xam ne que ne Thiès la nekk ak Dakar muy wàll garance yi nga xam ne fa la doomu aadama yi di nekk di jël oto di dem Dakar, ñii di dem Touba, ñii di dem Thiès, nañ tëj garance yépp. Ndax 65 personnes ñu bàyyi leen ci benn oto durant 1 heure wala 2 heures wala 3 heures, jàngoro ji foofu lay tasee di dem ci réew yépp. Kon li ñu war a def mooy nañ tëj bépp garage boo xam ne doomu aadama faa dem di jël oto di dem. Kon sama mbokk sénégalais yi ñoo ngi leen di dolli dolli, ndax nekkuñu fu ñu leen di waxee li ngeen di def, dañ leen di xelal di leen dolli rek. Naan leen buñ sañoon ngeen tëj lii di transport, transport yi nga xam ne que ne moo yóbbu doomu aadama yi dëkk ak dëkk. Heure buñ ko tëjee def naa ne toog ki dina gën a yomb, ndax koo xam ne que ne xam na ne tëj nañ garage yi kooku pour nga na ko resté si yomb. Kon wasalaam, Cheikh Niamou nekkoon ak yéen rek di leen jottali nag di jégalu nag ci kàddu yi. Képp koo xam ne que ne neexu la ñoo ngi lay jégalu di la baalu àq. Wasalaam, jërëjëf.